asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokku jullit yi mbokku taalibe ñu ngi ànd ak yéen fii ci Touba Fall tey nag di tabaski tombeek le 12 septembre 2016 ñu nekk ci dëkk bii nga xam ne mooy Touba Fall Touba Fall nag suñ koy wax dafay nekk ci dëkk yi nga xam ne ni fii mooy jeexalu maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Modou Moustapha Fall la moom moo sànc dëkk bi di Touba Fall yàlla dogal moom it sëñ Modou Moustapha Fall fii ci dëkk bi fii la doon jullee tabaski ba yàlla dogal moom it bu mu fi jógee sëñ Cheikh Fall mu ko wuutu di ko fi defee ba tey ñu ànd tamit ak Serigne Cheikh Ndigal Fall nga xam ne moom it ci dëkk bi di Touba Fall fii lay jullee tabaski bu mu toogee xalifa ba léegi mun nañu wax ni lu mu mat fanweeri at Serigne Cheikh Ndigal fii lay jubee tabaski tey nag ñu ngi ànd ak yéen ci tabaski bu 2016 ñoo ngi ne nag di soññee naanaan 10 heures bu mu jotee rek fukki waxtu ñu ngi soññee pour fas yéene ñëw ànd ak sëriñ bi ak mbokku taalibe rek fas yéene dem jullikaay bi ànd ak yéen ba léegi fii ci Touba Fall rek pour fas yéene waajal julli gi rek gis ngeen tamit mbokku taalibe yi ñëpp nga xam ne waa tund bi ñi nag ñooy waa njaayeen nii rek nga xam ne ñoom it dañuy ànd ak sëñ bi ci julli gi ñu ngi nii nag di ñëw rek pour fas yéene dem ci kër gi ñu fàttali ko rek tamit tabaski dañ ciy wàcce ay kaamil gis nga bu ñu ñëwee rek ànd ak sëriñ bi daal di dem ci jullikaay bi. ba léegi fii ci Touba Fall rek ci tabaski bu 2016 rek gis nga daata ñuy julli tamit fii ci gàmmat gi nga xam ne fii la ñëpp di ziyaare sëñ bi dañ fiy wàccee alxuraan tàmbali nañ nag ci kaamil rek fa seen fi jàng ay kaamil rek ñaanal ko réew mi ñaanal ko ñëpp rek gis nga ñu ngi nii ci njàngum alxuraan bi. ak yéen fii ci Touba Fall ci tabaski bu 2016 gis ngeen néeg bi nga xam ne ni fii moo nekkoon néegu Serigne Modou Moustapha Fall nga xam ni kii ci néegam la gis ngeen rek waaye nag tabax bi tabaxu ban la woon moo tax gis ngeen mu ngi nii nag di nekk ci jeexital moom it rek ngeen gis ni bâtiment bi ñu jàkkaarloo tamit fii la Serigne Modou Moustapha Fall wàccee liggéey kon fii ci Touba Fall ci tabaski nga xam ne ni fii la Serigne Cheikh Ndigal Fall di jullee rek nga saa su ne jàkkaarloo tamit fii am na fas boo xam ne moom la Serigne Cheikh Fall yoroon jamono yooyu oto yombuloon fas la muy kër Riwla léegi nag gis nga ñu ngi ànd tamit ak fii nga xam ne ni fii mooy jeexital sëñ Modou Moustapha ci néeg bii nga xam ne ni moom la ñuy gis moom la wàccee liggéey fii tamit néegam la léegi bâtiment bii nag fii la sëñ bi nekk nag fii tamit nga xam ne ni fii lay waajee rek julli bi bâtiment bi tamit sëñ Cheikh Fall moo ko fi defoon ginnaaw bu ñu fi wutoo sëñ Modou Moustapha Fall di ànd ak yéen ba léegi Touba Fall ci tabaski 2016 gis ngeen ci biir bâtiment bi nag fii la Serigne Cheikh Ndigal di waajee rek pour fas yéene jóge fi nag ànd ak mbooloo mi rek dem ci jullikaay bi.
ànd ak yéen tabaski bu 2016 nag fii nag la sëriñ bi génnee rek sëriñ Cheikh Fall ndigal rek bu fas yéene dem ci jullikaay bi rek. fii nag la sëriñ bi génnee rek fas yéene waajal nag julli gi mu ñëwee fekk na fi mbooloo mu takku ñu ngi nekk kilifa yi tàmbali di nuyoo rek. Alhamdulillah.
الله أكبر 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الذي خلق فسواه والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحواه ثم قلت أفراد إلى ما شاء الله إنه يهزم الدهر ما يخفاه ونريد بالله فلا تنسوا الذكر من لدن الله وجعل الله لنا الكبرى ما يدري ولا يقدر من ذاته ولا تنسوا الذي فصلى بقدر خيرنا ولا خير فإن هذا لم يكن في ولا يكن في إبراهيم وموسى الله أكبر الله أكبر سمع الله ومن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء بناها والأرض ما طحاها والأرض ما طحاها فألهمها فجورها وتقواها قد زكاها وتخاف نزاها ترتم بتقواها إذ انتبه أصحاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكسبوه فعقروها فلندم عليهم ربهم بذنب فسويها لا يخاف عقباها الله أكبر الله أكبر الله ومن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 السلام عليكم الله أكبر الله أكبر الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أو أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين أو الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه صويد الرضوان والتمكين. أما بعد، فهذا اليوم يوم العيد لكل مؤمن مسلم محسن سعيد، فاشكروا الله تبارك وتعالى فيه على كونه سرورا للنبي صلى الله عليه وسلم، ولمن يقتفيه صلى وسلم عليه الله في آله وصحبه وكل من تلاه. وأوصيكم فيه وبعده بملازمة ما اختير لكم من الأخلاق والعقائد والأقوال والأفعال لوجه الله تعالى القائد. أعسركم فيه وبعده عن فعل ما لم يختر لكم من العبادات والعادات، وإنما اختاره الله تبارك وتعالى لكم هو الجامع للسعادات. وطوبى لمن لا يلتفت إلى غير ربه ملازما ما اختير له من منير اللب، وويل لمن خاده إبليس إلى ما شاء، فإنه يلازم ما أخشى وأساء. قال الله تبارك وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه. وقال تبارك وتعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره أو خيرا يره، فطوبى لمن أحسن ما أتى به الرسول عليه بآله وصحبه سلام معطي السور. وللذي همته ترتقي إلى الغير لا إلى الكدر والضير. وويل لمن لم يأخذ ما أتى به المتقى عليه بآله وصحبه سلام من جاد بالتقى. وأوصيكم أيها الإخوان لوجه من كفاني سوي الحسد والعدوان بأن لا تفارقوا ما اختير لكم أبدا، فإن مفارقته تجر إليكم ألما وكبدا. وأنهاكم عن فعل كل ما لم يتبين أو يتبين لكم كونه الصواب، فإنه مما يوجه إلى غيركم الحجر والردى والصواب. ولا تطلبوا الكرم بغير تقوى، فإن الكرم هو التقوى. ولا تطلبوا العزة من خير العزيز المعز بجاه عبده نبيه رسوله الأعرم. وإن من أدبر عن الله تبارك وتعالى إلى سواه تركه مع نفسه وهواه، ومن أقبل إلى الله تبارك وتعالى مع الوسيلة خاد إليه كل ما كان يرتقي إليه من الجميلة. يا أيها الناس اعبدوا ربكم اتقوا الله حيث كنت. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. قد أخبرني رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وبارك أن من تاب من أمته قبل موته فإنه يشفع فيه عند مميت ميته، وأن من لم يتب منهم توبة نصوحا فقد أمره من وعظه نشيئا: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر. الحمد لله الذي جعل يوم العيد يوم التوسعة والتفريح والإطلاق والصلاة والسلام على من أخرجنا من ظلمة الجهل والشرك والنفاق والإملاق، سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ذوي الوفاق، وعلى من تبعهم بإحسان في جملة الآفاق. أما بعد فهذا اليوم يوم مبارك ولنا فيه شيء فيه لم نشارك، فاحمد الله تبارك وتعالى على ما جاد به فيه للمنتقى عليه السلام بجميع مقتطيه. فإن هذا اليوم يوم أكل وشرب وعتق بفضل من جاد بفتح الرزق، فمن شكر الله تبارك وتعالى فيه فإنه يظفر بكل ما من الغير يستطيعه، فاطلبوا فيه من الله تبارك وتعالى غيره، فإنه تبارك وتعالى يصرف إلى غيركم ديره، وتوبوا فيه إليه تبارك وتعالى من جملة العصيان، فإنه يغفر لكم ويقف إلى غيركم ذوي الطغيان. وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع، فإن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبوا فيه الاجتماع بجاهز القصوات المردية، صلى الله عليه بآله وصحبه سوي الأرضية. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bokki jullit yi, bokki taalibe yi. am na Quran ñoom. asalaamaaleykum. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, xëy na sax baaxu wuñ ñu bari di ko firi, waaye li tax ñu di ko firi mooy day mel ni leetar bu bés ko xamul du am njariñ, te daa mel ni xëy na borom bi mu koy def dafa bëgg ñu xam li ci nekk. li ci nekk nag mooy tey ni mu kàbbaree ñetti kàbbar ci sunu borom mu wane ni yàlla allahu akbar kuy màgg ku ne moo la gën a màgg. damay wax ni yàlla ñaari tur moom la gën a wuyoo, muy jàbbaar. damay wax ni jàbbaar bi ak sabboor, damay wax ni ñaari tur yooyu la yàlla gën a wuyoo, ndax bu dee muñ nga ni mënul dara, waaye fu mu dal sa kaw nga xam ni mooy jàbbaar mooy fonkal ko. léegi mel ni ko ne ko ne sa biir kër rek dawa ko jóga ko daanu nga di ko xool nga defe ne danga ko mënul dara fekk na mënal ko da nga am ci moom yërmande rek. kon yàlla mi ngi bi mu musloo moom sëñ Tuubaa ci xutba bi ci seytaane bañ di ko dikkal, teg ci julli ci sallallahu alayhi wa sallam, teg ci alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaam ala alhaadi al amin, lépp ñu ngi koy julli ci sallallahu alayhi wa sallam. mu ni gannaaw loolu nag bis bii day fasal yow mu yowmul ayib, mu ni bii bis day bisu ku këre la ci mun al ayib bi kulli muminin muslimin muhsin. koo xam ni kii day jullit nga di ku gëm yàlla nga di jullit di koo xam ni kii da ngay rafetal, mu ni bis bii day sa bisu puukare la, bisu féetéru la. parce que li tax ñuy puukarewu muy yàlla da ko may jullit yi te mayu ko ñi nga xam ni du ñuy jullit.
mu bàyyi ko ci sunu maam Aadama te astaghfirullah sunu maam Ibrahim wa Ismaïl mu ni li ci war nag na ngeen sant yàlla waskuru nanu sant yàlla ba tey daa tabaraka wa taala ci bis bi nañ ci sant yàlla ndax nekk di mu nekk di lépp ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak wali man yaqtafi ak képp koo xam ne kii di nga roy sallallahu alayhi wa sallam mu ni bis bii sa lépp la wa kulli man talaahu ak nit ki nga xam ne yoon méng nañu ko sëñ bi bi ndoppee nag mu ne wa uusiku maa ngi leen di dégg maa ngi leen di digal fii ci bis bii tey wa baadahu ak beneen bis boo xam ne ni du bii lan la leen ciy dégg bi munaasaba al-maxtiira lakum min al-axlaaq wal aqaa'id wal aqwaal wal af'aal li wajhi llaahi ta'aala al-qaari nee na li ñuy dénk mooy ñu takkoo jikko yoo xam ne dañ koy tànn ànd ak fas-fas yi ak wax yi ak jëf yi lépp mooy lu ñu tànn ngir jënd yàlla mi nga xam ni moo wamat nekk mu ni wa uwassirukum fii wa ba'du an fi'li ma lam yuxtar lakum min al-ibadat wal aadat mu ni maa ngi leen di wattandikuloo ci bis bi ak budul bis bi ci jëf loo xam ne nii kenn tànn ko kenn bëgg ko ci jaamu yi ci aadaat yi mu ni fa inna maxtaara loolu tabaraka wa taala lakum huwa al-jaami'u li saada nee na yàlla bu ñu ni dajalee nii ñi war a ànd maanaam daf loo bëgg ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy wooyu texe te foofu mu ni texe gi nag fa tuubaa li man laa yartafi ila gayri rabbi tuubaa rek kii war a texe ci moom mooy ki nga xam ni xiintuwul geesuwul lulul yàlla munaasiman maxtiira lahu min nuuri léegi te mu takkoog li nga xam ni dafay leeral ak xolam muy waylun nag li man xaadahu ibliisu ila ma shaa nee na ki nga xam ne moo daal di jooy mooy ki nga xam ni dafa topp bakkanam iblis wammat ko mu jëm ci lu ko neex rek def mel ni ku amul kile nee na kooku day bu bàyyiwul loolu fa innahu yulaazimu ma axsha wa asha lam te amee mooy day am rusaale ak yu ñaaw wax wu nekk rek loolu lay taxawal qaala allahu tabaraka wa taala yàlla di wax ci alquran di ñu dénk ni wa ma aataakum rasulu fa xusuuhu lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na ngeen ko def lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi wa qaala tabaraka wa taala yàlla di waxaat ba tey fa man yaamal misqaala sarratin xayran yara nee na loo mën di jëf lu mu tuuti tuuti ba mel ni fépp sarra danga ko gis mu ni fa tuubaa liman axasa ma ataa bihi rasul alayhi bi alihi wa sahbihi salaama mu usul ki na la texe nag mooy ki jàpp ci li nga xam ne yonent bi da koo digle lim teerul ñu bàyyi kooku moom moom texe wali la si immatuhu tartaqi ila al xayr mi nga xam ne yitteem yépp mooy jëmale yéegale di jëmale ci loo xam ne ni aw yu rekk la lay doon ku la ni kaay jariñu rek kooku yow la àndal nee na moom kat wammatuñu laa ilal kadari wa dayri wammatuñu jëmañu ci ay nëx-nëx wala ay lor mu ngi waylu nag liman lam yaxus ma ataa bihi lmuntaqa ali bi alihi wa sahbihi salaama man jaada bi ittiqaa ki war a jooy nag mooy ki nga xam ni jàppul ci li nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam da koo digle ak li mu tere mu di ko bàyyi nee na kooku day moom ay jooy ak lor rek la naraan sëñ bi dina waxat wa usikum ayyuha al-ikhwan sëñ bi ni maa ngi leen di dénk yéen mbokk yi li ma leen di dénk li wàcc man kafaani samil asadi wal udwan ci daraje ki nga xam ne moo ñu fegal ba idaalewul nit ñi mu fegal ñu ak noonoo bi an laa tufaariqu maxtiira lakum abada ci ngeen bañ a tàqalikoo li nga xam ni moom la leen digal te la ngeen di ama tànne faw nee na fa inna mufaaraqatu tàqalikoo loolu mu leen digal de da leen di bijji aw métti ilaykum alaman wa kabada aw métti ak coono sëñ bi dina wax ni alhaakum maa ngi leen di tere an fi'li kulli ma lam yatabayyan lakum qawluhu sawa lu lënt ci yow rek bu ca dugg
fekk mbir moo xamul dara mu lënt nee ko baax bu jëlu ko rek maanaam mu ngi leen tere loolu wa anhaakum an fi'li kulli ma lam yatabayyan lakum qawluhu sawaaba lépp lu la weer ni leer na loolu amul jub wala lënt ne la bu la dugg ndax fa innahu mimma yuwajju ila ghayrikum al ajra wa rida ndax loola day doo ci amee ngërëmal yàlla doo ci amuk yool doo ci amu yiw mu ni wala tatlubu al kalama bi xayri taqwa fa inna al kalama huwa taqwa nee na bu leen sàkku lu dul ragal yàlla ndax tedd nga yëpp ñu ngi dale ci ragal yàlla nee na wala tatlubu al izzata min xayri al aziz bu ngeen di sàkku tedd nga da ngeen ko sàkku ci yàlla mi nga xam ni mooy aji terre nee na fa inna man adbara an illahi tabaraka wa taala ila siwahu tarakahu maa nafsihi wa awaahu nee na képp koo xam ne ci danaa wan gannaaw yàlla jëm ci leneen lu dul moom bàyyi na ko maanaam bakkanam ak bànneex nee na wa man aqbala nag ila llahi tabaraka wa taala maa al wasila xaada ilayhi kulla ma kaana yartaqi ilayhi min al jamila nee na képp koo xam ne kii dafa jublu yàlla day wéeruwaay maanaam wasila boo xam ne nii day doon insel boo xam ne da koy wommat jëmale ko ci yàlla mu am fa lu rafet yépp jëme ci moom la ñuy wax ak njëbbal mënta ñàkk fekk ku la day koo xam ne kii set na nga jox ko sa bopp mu wommat la jëme ci yàlla loolu sëñ bi da koo digloon ci lañ ko fekk mu yaa ayyuhan naas u'budu rabbakum nee na sunu boroom nee na na ngeen jaamu seen boroom ci tax laa si kurta boo wéetali ko fu ngeen di mën ne na ngeen ragal yàlla wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut li gën ci nit mbir moo xam ne ni xamoo ca dara na nga ko noppi te ngay amee yiw lu dul yiw rek boo te nekkee maanaam dalay gaañ qad axbarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sahbihi wa sallama wa baraka anna man taaba min ummatihi qabla mawti fa innahu yasfahu fii inda mumiiti may nee na bu ragal di tuub lu bakkaar tuuba ko ëpp doole bu ñu ni bakkaar naa ba léegi daal mënatuma texe déet tuubal rek ndax nee na yàlla nee na fa innahu yasfahu fii inda mawti nee na boo ko defee daal la ramm fa nga faatoo ci sa bàmmeel wa anna man lam yatub nag ñu tawbatan nasuha nee na koo xam ne kii tuubul nag tuub bu sell tuub nag dañoo wax ne kal jamra ñu ngi mel ni aw xal woo jot da ngay daaw a teggee sa tànk loola moom ngay tuube feneen sëñ bi di ko wax haqiqatu tawba adama awd dëgg-dëgg tuub mooy ñàkk a dellu ca la nga defoon sëñ bi ni faqad amarahu man waasuhu nasiha nee na kii diglee ko waare da koo def ngir laa biire rek waaw moom sëñ bi nee na li ñu doon diglee ak a wax da koo def ngir laa biire nit ñi mu ñaan nag ci alquran nam ñaane woon rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana dina suñ mooy julee ci sell ba noppi nag bu ñu wan ni kuwaan nag takkal suñ bopp moo tax mu ni suñu borom rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana yaa ngi jubal ba noppi nag ñu wan ni ko di dëng nee na yàlla bul suñu borom bu nu def loolu wa hab lana min ladunka rahma yàlla nga ñu may ci sa nekk fi yow yërmande ndax innaka antal wahhab ku la neex nga may ko lu la soob mu ñaan ba di ci alquran rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufun rahim muy dellu di yeesalaat bi alquran waxoon ni sunu borom yàlla na ñu jéggal yàlla nga jéggal ñi nga xam ne loolu jiitu woon te daan na ci barab yii ñu wutu tey jéggal gi nag bu am na gëm yàlla wala taj'al fi qulubina ghillan te bul def ci suñ xol yi ak teengal lilladina amanu ñeel ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla rabbana innaka raufun rahimun sunu borom daal mel na ni yow daal kuy am yërmande yaa ko ëppale yërmande muy wax ne nag alhamdulillahi alladi ja'ala yawma al-'iid yawma tawsi'ati wa tafriq wa iflaax wa salaatu wa salaamu ala man axrajana min zulumati al-jahli wa sirk ñoo ngi sant yàlla bi nga xam ni moo nu defal tey bis bii di bisu puukare di ndam ci ñun muy bisu suurale njaboot gi ak bégal leen ak goreel jaam ku la tooñal nga mën ko cee jéggal
muy julli ci yonent bi nag wasalaatu wasalaamu ala man axrajana min zulmati ljahli wa sirk yàlla ñoo ngi sant yàlla mi nga xam ne ak yonent bi li ñu génn ci lëndëmu réer ak kéefër wa nifaaq wa iblaax ak naafiq ak ngammasle sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi sawil wifaaq sawil wifaaq mooy ñi nga xam ne dañoo dëppoo lu ñuy def lu ne dañ ca daa ànd muy saaba yi wa ala man tabiahum bi ihsaanin fi jumlati al a'daa ak ñëpp ñi nga xam ne dañuy rafetal te topp yonent bi ci gox moo xam wenn tariixa bu mën di doon sëñ bi ñëpp la boole ñaan gi wa ala man tabiahum bi ihsaanin fi jumlati al a'daa la wax ci mbooleem gox yi mu ni ama baadu nag faaza al yawmu yawmu mubaarakun bis bii day bis bu barkeel la wala naa fii sayun fii lam nu saarik nee na am na ci loo xam ne bokkule wuñ ko kenn ñu rek ñoo xam kon fa ahmadullah nanu sant yàlla tabaraka wa taala na ngeen sant yàlla ala man jaalu bii fii yàlla mi nga xam ne moo ñu may ci barke sallallahu alayhi wa sallam ci bis bii lil muntaqa alayhi salaam maahu jamil muqtafihi fa in haza al yawmi yawmu aklin wa surbin wa iqin bii gis kat gisub xéewul la maanaam lekk la ak naan lu dagan wa iqin ak goreel bi fadli man jaalu bi fadli rifqi ci daraje ka nga xam ne moo ñu may la taqale comme ak suuf asamaan ak suuf bi fadli rek kay aji taqale bi muul ya taqaloo woon kon fa man sakkara lahu tabaraka wa taala noo ngi sant yàlla fii ci bis bi fa innahu yaxfaru bi kulli ma min al xayri ci la ñu ama tuufaay ngañaay loo xam ne nii ci bépp lépp ci wiw mi ngi ci yastafi yi loo xam ne def koy tànn kon fadlubu fiihi min allahi tabaraka wa taala xayr kon nanu sant na ngeen sant yàlla ci bis bii mi nga xam ne nii moo ñu may ay xéewal ndax fa innahu tabaraka wa taala yasrifu ila xayrikum moo fexe ba wëlbatinul looy dayruhu mu jëm feneen loolu joo xam ni jëmoon na si noonu mu dindil la ko kon wa tuubu nanu tuub na ngeen tuub ci bis bi ilayhi tabaraka wa taala min jumlatil asyaan lépp loo xam ni dañ ko doon mooy ndax fa innahu day moom sunu borom yaxfir lakum dana mu jéggal nu jéggal leen wa yaqufu ila gayrikum sawi tubyaan te mu fegal nu fegal jëmale feneen loo xam ne nii da doon waral bew fi noonu wa tawajjahu ila rabbikum bilkitabi wa sunna wal ijmaa'i fa inna allaha tabaraka wa taala yakfikum man abaw fihi al ijmaa nee na bu ñu ko defee jublu jëm ci yàlla jublu ci téere bi alquran li sunna yi digle ñu di ko def wala ajmaa yi sëriñ si wala nit ñu baax ñi dajee wax ko ñu ànd ca nee na day kon day yàlla fa jalaa tabaraka wa taala yakfikum man abaw fi al ijmaa képp ku bañoon seen ànd ndoo bi yàlla dana leen ko fegal ba du ngeen ko mën a gis du leen mën a loro di jaay kan ci darajey sil xasawaatil murdiya ci darajey sallallahu alayhi wa sallam ca nga xam ni bi muy xare moo doon alak noon ya sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi sawil ardiya ak sahaaba yi nga xam ne ñoo ànd ñoom ak moom di alak seeni noon alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana yàlla nag mooy def ku ko neex mu jubbanti la kon yàlla nu yàlla jubbanti leen mais nag kat bu dul ko nag moom lawla an hadana laahu kenn du jub alhamdulillahi alladi rabbil alamin kon ñu sant yàlla bi ñu yaakaaree ni yàlla jubbanti nañu alhamdulillahi alladi lam yattaxis ñoo ngi sant yàlla bi nga xam ni musta am waladan doom walam yakun lahu sharikun fil mulk te du bokkaale nguuram gi kenn ku ko naan maa jël bi kon si naan maa jël lee déedéet walam yakun lahu waliyun min al-dhulli amul kenn koo xam ne kii méng nga ko mën koo not ci nguuram gi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin salaatu wa salaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Cheikh ñoo ngi lay nuyu te di la ziar di wax ne sëriñ Bara fi yëkkatee kàddoom ak sëriñ Cheikh Mbodj waa Fall yëpp yëkkati nañ seen kàddu mag ñi fi nekk ko ne yàlla boole woon na ci seen i maam kon
yàlla def na mag ñu bi Cheikh Ibra dajale woon ñëpp seen rogaat ji fi ne lépp dinañ seeni kàddu kon tey mu am loo xam ne rek sëriñ bi day nit ku baax du xeebal kenn ak cëram kenn bu ne lay sëf cër mu dellu ko seet ak moom fi daje dana ma jox rajo bi jox ma kàddu gi ngir ñu man leen a dénk dara ca loolee ngeen ñu dénk muy commune bu Touba Fall bi commune bu Cheikh Ibra Fall te yàlla ak jëmmi Cheikh Ibra Fall tax mu tey ci suñuy loxo loolu moo am loolu tey danañ ko ci leeral tuuti waaye gannaaw bi mu jëlee suñu nuyu ak suñu siyaar teg ci loxoom mu jottali ñu ko xalifa général bi Baye Fall sëriñ Cheikh Jëmb Fall sa waajur sa sëriñ ak sëriñ Sidi Muxtaar xalifa général bi Murit ak njabootu sëriñ Touba yépp dañoo nekkoon ci benn mandat boobu jeexoon na boobu ñu doon wax commune rurale yàlla def ñu dem ba ne commune ñëw na kon su ci doxee ñaari at warantee mën a wax dara bu fee dara nekkul amut itam waa lañ ca xam nu wax ko yàlla dogal na nag acte 3 bi mu changé foo xam ne xam lañ war a teg suñu tànk dëgg doonoon na lu jafe ci gouvernement bi ci équipe yi ñuy jox ba léegi ñi ci def ay formation yooyu xam la ñuy jaar fi ma ko mën a jaarale dëgg ñu xam ko mooy commune bi amuñu woon xaalis mais amoon nañ ay projet yu ñu doon liggéey ci jamono yi commune rurale booba am na benn projet bu fi nekkoon boo xam ne ci wàllu ndox la ñu daan jàppale bu baax yàlla dogal na ñu ko wax PNDR projet boobu dafa mel ne xaw na arrêté bi mu arrêté yàlla doxal ni yeneen i projet bu mel ne Palam projet boobu itam première phase bi jeex na mais ñun 15 communes yi nga xam ne tànnoon nañ leen ci réew mi Touba Fall bokk na ci commune bi nga xam ne moo jiitu loolu ñu ngi la ciy sant ñu ngi la ciy gërëm keroog bi nga xamee ne ministre bi war na fee ñëw te ñu war ko fee dalal te amuñu leen lu dul yow amoo lu dul ñun ñu yëgal nga ko lanu te sàlla lépp yaa na ko ca defal kon Fall ñoo ngi ñaan nga yàgg fi dëgër ñoo xam ne sa liggéey ci doomu aadama yi ci wet bu nekk da koy def sa yéene it àgg na bu ne ci doomu aadama yi kon ci commune bi seetaanoo bi suñu forage di paan ñu am ay coono da nga daan jël sa xaalis pour oto ñu dem Louga bu ñooñu ñëwee nga di leen teral te loolu lépp yaa ngi ko doon defal tund yi te ba tey jii nga ko gën a bëgg a def tey nga ëpp yéene ci nit ñi moom xaw ma lu nga yéene wala lu bëgg ci yow waaye yow li nga yéene ci ñoom ak li nga bëgg ci ñoom mënuñu laa fay yàlla dogal na nag bi nga xamee ne ñaari projet yi jàll nañ te nekkoon yu mag yoo xam ne doon nañ ci liggéey parce que bi ñuy yor commune rurale dañoo waxoon ne li ñu njëkk a itteel mooy rayee ba duñu séenati kenn ku takk ab saret di roote ci commune rurale bi kooku yàlla def na bi ñu demee ci PNDR yi moo na ci jàppale woon yóbbu nañ ci ndox bu bëree bëri ba nga xamee ne nag arrêté na am na beneen boo xam ne ñu ngi ñëw dafay tàmbali na sax waaye comme président tàmbaleegul woon liggéey ku gis ñu liggéey ci département bi bu Mbacké danga la mu def Touba Mbacké la ko def Touba Mbacké lu mu def ñun la ko defal kon su fekkee am na loo xam ne yëkkati nañ ko muy projet ñu ne téeméeri kilomètre ñaar téeméeri kilomètre lañ ci war a def perte mais département bu Mbacké mi ngi war a am 16 kilomètres ñu ne nañ ko def ci commune bu Touba Fall ani dossier am na yoon la ci woon ba léegi ñu ngi ci bind ay kayit di ma ko wax kon lu ñu mën a wax te tudd ñu yoon wi dina am nañ seen xel dina ci nekk lu itteel taalibe yi la nga dolli ñoo ñaanal xëy na ñu ngi ciy jot ay dossiers nag ñoo ngi gën a am yaakaar ci ne dina am waaye it noo ngi dox li nu man noo ngi topp ñi ñuy waxal it ñu ngi wax ak ñoom ci projet boobu di laat nañ ñu ci beneen forage jox nañ ñu ci ay dossiers yoo xam ne am nañ ci yaakaar ambulance bi moom ministre bi wax na ma ne dinaa la ko jox moo ma ko wax li ñu wax rek waaye man di nettali yenn saa yi sax ñoom ñu jox ma ay date télé bi nii heure bi ñu ko war a commencé jox nañ ma ay date yoo xam ne day jege mais soo ko waxee ëllëg xamoo lu état doxee day mel ne yow loolu yow yaa juum kon loolu mooy li nga xam ne moo nekk ci liggéey bi sëriñ bi yoon wi tam nga doole ñu cee ñaanal rek ndax am nañ ci yaakaar lool waaye développement dëkk bu yëpp ak commune bi yëpp yoon wi waaw yoon wi waaw xalifa général bi laa koy sant moom laa koy ñaan xalifa général de Mouride moom laa koy sant di ko ñaan sëriñ bi nee na yoon wi xalifa général de Mouride da koy sant te moom la koy ñaan muy sëñ Sidi Moutar way juróom a ñëwoon fii nee na way juróom moo ñëwoon fii tudd dëkk bi tudd dëkk bi
rëdd jàkk ji rëdd jàkk ji kon bu demee kon su demee ba toll foofu ba toll foofu ñaanuñu ko gouvernement wala kenn ñaanuñu ko gouvernement wala kenn moom dong moom lañ koy ñaan moom dong lañ koy ñaan muy sëñ Sidi Mokhtar barki démb itam am na lu tudd wax ne doomam bii leen dëgg def conseil collectivité territoriale yàlla dogal na bañ tuddee ne la way juróom loolu la wax danga ko rafetlu lool ba mu jógee bu yow ndam lam doon wut am na ko te na mu ko doon amee boo nga defoon woon kon loolu nga wax ñoo koy dëgëral ci loolu yàlla na ko yàlla def mu dégg nu mbaa ña ko jege dégg nu ba man ko koy jotal sëriñ bi moom yaakaaram def na ko fa mu ko war a def te am na lu fa daan jóge di fekk fii ay way juróom kon bu ñuy tënk suñuy wax rek mooy liggéey bi ñu bokk ak askan wi lañ ko bokkal dafa am ñoo xam ne dañ ñu cee gën a jege ñenn ñi mooy chef de village ñenn ñi muy conseil bi équipe bu conseil bi bi nga ñëwee doon ci dem mu def délibération ci 12 millions yoo xam ne dañ ne nañ ko def doon ci commune bi conseil bi yëpp ñoo ànd ci ñu def ko ndox waaye joxe nañ ay liste bi itam doonu ni fépp la mën a dem ñun dañ koy jox ARD mu def équipe wax ne leen li ngeen am nangami kilomètre dañ ci mën a am bi ñu waxaat nañ ne leen ginnaaw village yi benn bu officiel lañ ci xam buñ fàttee beneen boo xam ne amul ndox kon bu ñu amee priorité jàll feneen nañ bàyyi xel ci daara yi ba am na ci daara yoo xam ne noté nañ ko suñ ca àggee bu soobee yàlla dinañu ko liggéey fi mu ne nag di bi dégg na tëj mais bëgg nañoo parafitoo ba lay tëj ñu tëj ko ndax fu ci dem natt ko te amul lu ko baare nga xam ne amul ay gerte wala dugub yoo xam ne baare na ko bu soobee yàlla dañ koy liggéey noonu sàpp daal nga doolee ñaanal Touba Fall yëpp ak commune bi yëpp ak Sénégal yëpp am nañ ci yow yaakaar te nga dimbale nu na nga nu dimbale ba fu ñu toog ci àdduna ci Sénégal cër bi ñu yàlla defal ci yow fu ñu ko wax am ci ndam ñëpp bég dimbale nu ci suñuy jur mu ñuy bañ mel noonu nu ñu mel nu ne sëriñ bi mën nañoo dimbale ba mel ni te nga yaatal ko ci murid yëpp xale yi fi nekk ñu sant leen bu baax ndax lépp lu ndigal sëriñ bi am nañ ci parcours am nañ ci parcours te yow wax nga fii lépp daanaka lenn lu ci mën a dee wax amul dénkaane nga lépp wax nga lépp loolu rek moo leen di jëriñ asalaamaaleykum wa rahmatullah. suñ maam wax na li ci gën a yaatu loolee moo nekk ci ñëpp ndax li mun a defal ñu bari bëgg nañ ko waaye ñun ñu yéene yi jógee ci dëkk yu sori ci réew mi ak tund yi ak lu bokk ci Tuubaa gën sëñ bi ak dëkk bi barkeeloo ko sax ngir ñëw suñ baa ngi gën di defal ak kàddu bu baax yéen ñi waa dëkk jees ni ngeen di gàttandoo ak ay borom kër yu ndaw lañ am nañu yéene du ñu nëpp fu ñu toll ni kër kër waaye ak ci moom dëggal noonu lool xale ku ci amoo xew da ngay sañ-sañ ba sonn ku ci am gan da ngay sañ-sañ ba sonn ku ci am kilifa da ngay sëgg sa dox rek ndax baykat buy bay te mënoo sàmm loolu état bi lañ koy wax lëjël nañ loolu lool yoon yi ma bëgg naa te wax laa yéen li nga ci wax moom foofu rek la man sëñ bi noonu ngi sàkko ci yow ak ñaar yaa ngi ci nag dañuy yëppatu jéem laa roy ndax kilifa nga ko xam ne sëñ ci aro xayaata baax moom dootu wax ndax picc sax nga koy wax ana li am solo mooy melo yi ñu di ko roy doonte ak góote ndax ma sama doon benn taalibe Daaru Muxti ñu doon na ci ak taalibe man ma sama dégg sëñ Cheikh Fall ne ak taalibe da buy dëkk day dëkk boo xam ne dañ koy roy ci taalibe muy roy ci ak taalibe waaye su fekkee moom kese lañu roy la ñuy roy su yàggee dana gis boppam ba mel ne mi ngi dem te fekk dematul fenn waaye boo dee royee ñu dina roy da ngeen dem yéen ñëpp da ngeen ko yëg mu ne moo ne tey sëñ Modou Awa Balla nee na bi mu laajee ndax taalibe amul lu leen njariñ nee na roy ko rek waaw roy ko kon nu nan jéem a roy sëñ bi ndax sëñ bi ab taalibe rek ci liggéey yar jëf doxin yu rafet yoo xam ne nii kenn ku ne yaa ngi koy gis kon li ko wax ci ay jataay la may baax bu ñu ko jéemee ñun ñëpp fexe du ñu yedd fexe liggéey yi fexe saytu lu ñuy liggéey di ko teg ci aw yoon sëñ bi dinu gërëm ñoo koy saboo waaye nag nan tollee góorgóorlu sëñ bi doole noo saboo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf nangu leen nag waa tool Sall waa tool Sall yoo xam ni amiin
am ku dëkk
Thank you.